des Africains. Depuis quand? Parce que c'est un révolutionnaire. Parce que c'est un activiste. Parce qu'il refuse la mendicité sur toutes ses formes. Yeah man, parce que les gens ils vont dire c'est un rappeur. Je ne suis pas un rappeur, je suis un activiste qui est devenu rappeur. J'ai dirigé des grèves, l'Union nationale des élèves du Sénégal. Je suis un révolutionnaire qui est né révolutionnaire. Oui. Yeah man. Soxla mon ONG, soxla mon financement, fuck them all. Je suis là, je suis prêt à verser mon sang pour samay doom jàll dem seen yoon. Yeah man. Parle de quoi? De la justice. Sénégal dafa am justice. Chaque jour ñu ngi ci table yi gaañ di réunion jusqu'à quand? Kañ la réunion bi di jeex? Kañ ngeen di pare réunion bi kañ ngeen di pare réunion bi? Merci. Stratégie ba. Pour ne pas entendre le bruit de l'ennemi, il faut en faire autant. Pour ne pas entendre le bruit de l'ennemi, il faut en faire autant. Oppression, le système de oppression. Injustice. dama lay noq de ba may kat sanday léegi laa la dama lay noq de yow sanday il faut faire ton général man dama lay nox barke Serigne Bamba la dama lay ñuus boy xam naa la baax maa la yar parce que dama lay nox yoo xam nga lool sax billahi dinaa la ñuus boy bi dama bëgg a yeb quoi dinaa la ñuus yow non boy bi dama boy bi fils la da ngeen di filmer leen ñoo bokk but général man maa la gën a wuyu fu ko sañu fis nga mais booy yéen xanaa ay suq ngeen yow bu ma génnee kër gi xanaa ngeen naan ay nga doon suq ay fes ay kii xanaa suq la boo damay dagg sannaay la yow ay fii su kër gi ñu leen dox ñu lekk dama dëgg sandaay yàlla bu ma la wàccalee maf nga naan dëgg sandaay ba nga
man kese maa ñëw ci oto man kese man saa sa bu wooyee ma ñëw dafa ram ne nag maa ngi nii voilà si moo ngi nee di dem dama nga wuyu ay di dem Kémi moo ñu indi ay Kémi moo ñu fi indi rek vraiment faay ñu gëmul loolu. boo leen ko indilee yow da ngay doy mais loolu indiwuñu Afrique rek la ñuy xeexal ñu jox ñu ndey nationalité espagnol ñu saagi seen ndey na soxlawuñ ko ñun Sénégalais 100%. vraiment 100%. loolu prêt pour tuur say deret. vraiment moo koy raak fële Jil Bagdad était là-bas booy. non j'étais devant. man victoire ñun gëmuñu lool ñun faaruñu fenn ween waaye dañu bëgg ñëpp am jàmm caab bi ñu ko jàppee dama ko fa fekk kenn gënu ma ko jege fii man parce que man xam naa papaam xam naa yaayam xam naa ay mbokkam keneen ñeneen ñëpp ay toppaate la rek fekkee ma ci boole Youssou Ndour lañu man fekkee ma ci boole intérêt wut lu ñu warax man dañuy soxla téye gars pour Afrique téye rayante pour Afrique buloo kenn man rek damay fayet sama fay man kese ni ñëpp génn gars yi Kémi warul dem de Kémi warul dem de gars yi loolu yéen laa koy dénk sama gars yi Kémi warul bouger warul dem fenn ngir yàlla sama gars yi nañ ci taxawaay warul dem de musuma gis Kémi si réunion la ñuy daje ma ak moom musuñu waxtaan day ñëw kii benn fight ma ñëw pour benn fight musuma ko jox loxo musuma jox loxo chaque jour fu mu wootee maa nga fa bu muy lakk 5000 yi maa nga fa soxla ma ko ma xam gars yi de révolution not will be televised la révolution n'est jamais télévisée révolution bu ñuy télévisé xamal ne du révolution bu nit ñi yer xeer tubaab bi di la télévisé bugguma I don't like it fuck that shit man dama bëgg di révolutionner doo xam gisuma kenn woo ma papa woo ma yaay man je suis prêt à mourir pour l'Afrique parce que dama ko gëm Afrique ameen léegi nag ñoom ay nitu pexe lañ nag préparé nañ lépp sincèrement gars yi wax vidéo mais ñoom ñi ngi wax vidéo dugal nañ ci subconscient sénégalais ne am nañ vidéo te amuñu vidéo mais donc jour procès bi dañuy indil vidéo jour procès bi gars yi dañu garaaw de duñ fa indi rajo de duñ fa indi rajo de pour ngeen déglu ay audio vidéo la ñuy indi jour procès bi dem leen écran plat bu ngand kii dëgg ma écran plat fond blanc lañ fay teg ginnaaw juge fond blanc bu ngand lañ fay teg laaj leen ma lan lañ fay teg vidéo buñ préparé ñoom moom lañ fay teg de ils ont l'argent ils ont le pouvoir ils ont la possibilité pour gëmloo Sénégalais ne am na vidéo ñëpp dina am nañ vidéo fekk amuñu dara yóbbu ko ci professionnel fay fa 1 milliard sax mun nañ ko jox ko chinois yi yu mun lépp ruu rek leen të ruu moo leen të ñi daggi bopp di monter di teg def fa film xam nga gars yi dañuy wax naan ñoom Sweet Beauté gars yi demuñu fa si gars yi dem nañ Sweet Beauté loolu tey laa leen koy wax gars yi gouvernement ñoom dem nañ Sweet Beauté jël nañ lépp moment bi nga xam ni Ndeye Khady lafeñ bi ma leen waxoon Njaay dafa tëj Sweet Beauté boobu Ndeye Khady jëlagul ay bagage am Ndeye Khady ñëw pour jël ay bagage am waxoon naa leen ko fi Njaay lafeñ bon stigmatisé wu ma damay wax noonu waxuma lafeñ parce que handicap la rek ñun ñëpp ku ci ne am nga handicap pour ñenn ñi bañ ko exploiter comme faux yi wala ñu ñàkk waa koñ kër ñàkk jàmm mun nañ dem moo laa day stigmatisé wala dara donc ñun ñëpp am nañ ay handicap nit boo gis am na handicap donc damay identifier rek nit bi Njaay
wala ñu ne Njaay rek gardien donc bi nga xam ne moom lañ joxoon pour mu louer kër gi ba mu tëjee kër gi loolu gouvernement bi moo ko santoon gouvernement bi moo ko santoon gouvernement bi ñëw nañ fa jël image yëpp Sweet Beauté avant ñoo rajaxe kër gi dem leen laaji Ndeye Khady bagage mi dañ ko woone ko kaay jël si ko ci biti Ndeye Khady jëlul bagage mi de dañ ko génne ci biti ne ko kaay jël say bagage donc moom na mu meloon jël nañ lépp lalu Ndeye Khady ba fa la nekkoon buñ koy jël almoiru Ndeye Khady jël nañ ko Sweet Beauté néeg boobu jël lépp lañ jël image loolu dañ ko am vidéo ñoom yor nañ Sweet Beauté en vidéo après ñu woo borom kër gi mu tracé mu def ay affaire am changé mais ñoom jaar nañ fa moment bu ñu tëbalee Ndeye Khady bàyyi fa bagage yi ñoom jaar nañ fa am nañ vidéo yi bu baax a baax am nañ image yi bu baax a baax wallahi la azim am nañ image yi te am nañ xaalis am nañ pouvoir bu ñu mun a demee fu leen neex joxe image yooyu joxe lépp ne leen lii lañ bëgg mais xam naa daal lu ma leen di waxal en fin de compte vidéo moom amut waaye ñoom jour boobu di ngeen gis fond blanc bi ñu tegal leen fa vidéo Adji Sarr bu kenn Ousmane Sonko laay waxal bu kenn waxuma ak yéen de bu kenn jéem ne waxul dëgg bu kenn jéem ne day fen te ngay dimbale Ousmane Sonko laay waxal tey balaa ñoo yegg foofu te barke alxuraan buñ fa yeggee billahi wallahi wa taalahi adduna dina tukki nopp dina dallu te doomu aadama bu gis loolu di nga daw lu yàlla teg si samay loxo ba mu desee dem au front dem naa au front indil leen lépp ne leen complot am na waaye am na fu ñu jaarale seen complot foofu mooy point faible Ousmane Sonko indil nañ ma déglu leen de comme nu ma leen ko waxoon dama leen waxoon histoire bi am na ay audio génn ma ne leen am na enquête interne génn ma ne leen lépp maa leen ko waxoon de lépp ma ne leen am na kuñ naan rijaal génn donc nu ma waxee woon laa leen di waxaat ne dossier buñ ma indil ci Ousmane Sonko am nay audio am nay vidéo am nay photo déggu leen de ñett yi am nay audio Ousmane Sonko am nay vidéo Ousmane Sonko am nay photo Ousmane Sonko am nay audio Ousmane Sonko léegi nag duma ñëw sànni ko fii di toroxal doomu aadama wala di comme nu ma koy defee ñeneen ñi am na lu ma ko mën a may ne ko Ousmane mu génn wax ak doomu aadama yi ci li mu doon réellement parce que kuy am déception man maa njëkk a am déception déggu leen ma ne nalawuma démb barke alxuraan nalawuma sama bëri dafa suulu démb dama sonn dama dund tristesse boo xam ni dama yeewu guddi jàpp ba set di julli ba suñ jonn yàlla te maa ngi wax yéen nii sama fit bi mi ngi rëf-rëf yi sama xol neexut maa ngi lox sama xol neexut barke alxuraan sama xol neexut sama xol neexut la ilaha illa allah auzu billahi mina shaytaan da nga leen wax li nekk tey dëgg te dëgg rek tax ndax projet bi ñun ñoo ko bokk damay wax Mollah moo gën lu mu yor lu authentique c'est important loo xamante ne c'est authentique lu mu yor ne lu authentique la rek ñoo ngi koy mettre au défi na ko génnee publiquement boobu bi si njëkk ñaareel bi may wax Mollah ne ko nañu wax ni moom Mollah ba xam rencontré wul ay homme d'affaires yu jóge Sénégal kenn ki sant Lam kenn ki sant Gueye fële ca Canada mu ñëw ne rencontré leen loolu la ñu soxla moom Mollah mu wax ñu ne
hôtel bi mu logé jamono yi passé kan moo ko fay moom Mollah mu wax ñu ne ba xam jotul question la de 250 millions yu ñu ko jox ngir mu orienter discours am à travers live bi nga xamante ne def na ko tey ma répété waat ko ma ne Mollah ñoo ngi koy ñaan bu dee yor na lenn contre Ousmane Sonko na ko génnee publiquement ñaareel bi mooy moom mu wax ñu ba xam rencontré wul ay hommes d'affaires sénégalais yoo xamante ne ils sont proches du régime ba xam kenn ki sant Lam kenn ki sant Gueye bu ngeen bàyyee xel homme d'affaires yi di ngeen xam peut-être ni may bëgg a wax mu wax ñu ba xam rencontré wu leen mu wax ñu itam ba xam ñooñu joxuñu ko lu toll ci xaw a jege 250 millions ngir mu changer position orienté li nga xamante ne moom mooy discours am mu wax ñu également hôtel bi mu logé dernièrement kan moo ko fay gis ngeen réew mi rëyut te président Ousmane Sonko man Sadikh bis bu ma génnee man laa wax ba commencé changer discours di wax ju ñaaw ci Ousmane Sonko dañ maa corrompre parce que fréquenté naa nit ki xam naa nit ki mooy kan